dem naa fan yee benn xew man daal bi ma duggee damaa defen damaa jaawale xew yi fi ma jëm du fii ndax la ma fa fekk méngoowul ak kër Seydi Hadji Malick aw doxalin ma ne xale yi est-ce que fii lañ jëm ñu ne ma sëñ bi fii lañ tegtaloon ma ne kon dama wàcc sama oto fii dama fi dugg ñu dama filmé waale waa Tiwaawan duñu xam nu mu demee defe ne maa moom xew te dañ maa invité rek ñu naan sëñ Issa Touré fu mu toog fu ne dañ fay foo lànk naa ma dem bay dëpp ba mu yàgg ma ne déedéet xaaral ma wàcc dénoncé ko yuuxu leen reeteet leen wax leen dinaa leen kalaame ak sëñ Abdou Al Amin ndax lii kër gi xame ko tudd dëgg te jubul ndax ñi ma woo ko def ci kanamam ñu woon dem ba buntu ko sëriñ Babacar Si war a ziare sëriñ Abdou dugge noonu mbaa nga def ko ci kanamam war a ziare kenn ku bokk ci kër ga def loolu ci kanamam kon jubul ndax loolu ñemewul def ci kanam kilifa rek dafa jubul yii maa ngi leen koy ñaax leen ko jàngal bu baax a baax ànduñu ngir ay kaf ànduñu ngir fontu ànduñu ngir leneen te li tax ma mën a wax ak ñi ma yàlla booleel dafa xaw yomb de amul kenn ku ma àndal te ba ñuy ànd fekk na nga am sa xaalis mbaa nga am sa leneen ba ñuy ànd ndeeg man am na maa lay manal maa leen di manal xanaa am déet amul kenn koo xam ne tey dangaa yor la nga yor ba pare ma door a ànd déedéet dañ naan ànd mu metti trop jafe lool diis lool am na loolu bu ñu ko doon wax fii kon ngeen xam bi ci des ànduma kenn moo tardé njàngam ci ñoom ñiy jàng ànd ak kenn tax nga tardé déedéet man sa njàng dama la ciy gunge bëgg nga nekk intellectuel bëgg nga am xel bëgg nga réussir ko ci sa mbiri mbokk bëgg say mbokk sawar que ni diw sëñ tardé ñoom diw kër sëñ Issa lañ tardé déedéet man kenn du tardé ci sama kanam fii ma yëgal leen ko kenn du fi tardé jamais kenn du fi tardé du ci jikko du ci xam du ci xàmmee du ci ràññee du ci diine du ci jom dama yor ko ñàkk jom xalaatuma ko sax lu ci gën a tuut doo faat sa wasifa doo faat sa laazim doo faat sa waxtu juddi te ku ci na koñ ba nga dëkk tey bu ñu la fa jëlee woon tey de Dakar tey bari na wasifa yoo xam ne xumbul na mu daan xumbe am na de waaye xumb ga wàññi ko na ngir yéen yàlla xam na ko xumb ko wasifa yi tey ca Dakar wàññi ko na xumbuk sàppe ya wala gudduk sàppe ya wàññi ko na tey waaye ngir yéen nag waaw bu dul loolu dama leen laaj lan lañu bëgg a ànde yaa ma neex ak mooy sans waay moo tax dañuy wax Sénégal gëmuñu dañoo far man ko far laa fi gis waaye gisuma fi ku gëm di nga def la yàlla santaane ku gëm di nga moytu la yàlla santaane waaye ku far sa yoon nekkul ci loolu ki far dafa far rek sëñ Maodo Cissé maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara maa ngi lay ndokkeel kon tey nekkul ne may ñaan waaye yaa may ñaanal sa ñaanu bay gu neex googu de Alaaji Amat Cissé yàlla na ko yàlla dolli yëw fekk na ma fii ci kër gi Alaaji Abdul Aziz moo ko yebal ne ko da ngay dem kel seet Serigne Issa Touré wax ko lam ko wax balaa jëm Cissé accès ñu daje nii ci poste bi man lay laaj ne ma kër Serigne Issa Touré fii la boobu maa ngi jëm ci tool yi maa ngi bay ci jardin yi ma ne ko waaw fii la
mu ne ma ndax mi ngi fi ma ne ko waaw mi ngi fi mu ñëw ba ci poto lampe bi oto bi taxaw mu wàcc ak bot ya ak kaala gu jekk ga ak doxin wa rafet wa ñu wut si ci kër gi ñu ak ci dugg boobu sama néeg bi benn pantere la woon ñu agsi toog mu ne ma ana sëñ Issa Touré ma ne ko man la yaay sëñ Issa Touré ma ne ko man la dem na ah yow sëñ Abdou fonk dal de yow ma ne ko mën a wax naa démb ci Dakar ne su ma doon nettali kon nga xam ñu déeyu booba mbir a xew rek mu ne ko xanaa xamoo sëñ Issa Touré sëñ Amat Cissé mu ne ko mu ne ko demal ci sëñ Issa Touré mbaa nga woolu ko mbaa nga yónnee mu ne ko man kay damay dem ñu mu accès muy man góor gi dafa yéem ndeysaan ñu tëj néeg bi waxtaan ci rajo lay wax maa ngi lay nuyu di nuyu sëñ Moustapha ak xadara ba yëpp di leen ziara di leen ndokkeel xoolal rek gis nga moom yitte la am yoonam nekku ci leneen te yitte ji nga am tey ñëpp fekk nañ la ci te ba nga koy am ñëpp amuñu ko am déet am na yitte yoo xam ba nga koy am kenn amu ko léegi fooy dem daje fa ak yow de mbaa mu jotul la ba nga fekk ko fa loolu mooy Sénégal dara nekku ci loolu mooy Sénégal message bi daal laa waxoon tey bi ma nuyoo sama chef de village di sama baay sëñ Moustapha Diop fekk na ma demb ci kër gi ca mage ga ak ca wér-ji ga def fi témoignage yu am solo yoo xam ne daanaka su fekkoon ne jooy yu ma jooyee ci sama bët lay feeñ kon sama kanam dina tooy man ni may jooyee bët bi du ko gaaw a yëg maa ngi koy ziara di ko ndokkeel di nuyu suñu maire de la commune ay maire ñëng di ko ziara di ko ndokkeel ndax lii mu def tey place bii may gàmmoo ni ma di dajale àddina yëpp maa ngi nuyu suñu Omar Kouta bii di jóg di ko ziara bu baax te di ko ndokkeel mu nekk nit ku yiw nit ku baax ci laa jëmoon ndax dama xam moo toppoon nuyoo yi moo tax léegi bu ma waxtaan boros yàlla di nuyoo yi di jàll ndànk-ndànk bu baax nga noonu dem comme wala de kon su ko defee yii rek laa leen di dénk ngeen gën a taxaw tem ci lépp lu ak njub laaj ak dëgg laaj ko ak xam-xam laaj ko daara jàng fële bu soobee yàlla fayuma kenn ñaari dërëmam laajuma kenn daraam ci kartanu yàlla bu nu xëyee ñay jàngi école ña ngay jàngi école bu nu wàccee ñëw bu ñu dikkee fortaatu tuuti ci daara ji ña fa dëkk itam dëkk ca njàng ma comme ni ma ko waxee rek wa tabarakallahu la ma ci bëggoon maa ngi ko door a am dëgg nag ndax am naa bëgg-bëgg waaye mi ngi door a taxaw ni ma ko bëggee woon yàlla na ko yàlla mottali di nuyu bu baax nag Alaaji Mamadou Fall di ko ziara di ko ndokkeel Oustaz Massyla jërëjëf bu baax a baax yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla fay leen yow dañu koo bokk ci dëkk ak ci deret yaayam ak papa yi ñoom Pam Ñang mais ñoo bokk baay te Pam Ñang papaam mag moom suñ ñaari bay jur a bokk ndey ak baay sama bàjjana jur baayam ndijaayam jur ma loolu du bokk taalibe gi mbokk gee ko jiitu waaye ñoom ñu taamu taalibe gi nee nañu
mook ay magam yëpp ak ay rakkam yal na yàlla fay leen. imaam jërëjëf yaa inspiré ñëpp ndax wax ju njëkk ba yàqoo rek lépp yàqu. da waxoon naa leen ko daan ko nett bis mu nekk ca gént ga géntug buur ga buur dafa géntoon mu gént gis benn paanu dugub ñu tàbbal ci benn ñebbe mu ne waaw ndax réew mi am na firikatu gént ñu ne ko waaw waaw sëñ Ablaye di firi gént ñun nañ ma ko wool pour agsi ne ko sëñ Ablaye dégg maam yow da ngay firi gént mu ne ko ah waaw waaw dama la ma ci yàlla may mu ne ko man de damaa génte ba ñu war a dugub ñu tëbbal cam ñebe mu ne ko oh kon da sa bokk yëpp daan dee ba mu des yow waaye buur ni kii gën a ñàkk tegg nañ ko rey waay ndax amul ku fi des ñu ne ko sëñ Samsidine mi ngi fi ñu woo sëñ Samsi mu ñëw buur ne ko dégg moom dama gént ba ñu war a dugub ñu tàbbal ci benn ñebe mu ne ko ah kon de buur askan wi nga bokk kon de yaa ci gën a gudd fan ak sag maas ak dëkk bi ak tund wi kon de koo xam ku ne yaa koy gën a gudd fan ah yooyu ñaar lu leen wutale waxin rek comme que ñoo gën a gudd fan ke ñëppay dee bokk fi waaye kii daa dikk ngàdd wax ji ñu ngàdd ko mu dee kii dikk wodd wax ji ah ñu neexal ko ëska yu ko moo tax wax ju jëkk su woddoo rek lépp wodd maa ngi nuyu Serigne Sidi Ahmed Dieng ak Pape Abdou Fall nuyoo boobu sëñ Habib wala Jabul Aziz moo ko moom di leen ziyaare di leen ndokkeel déet man lay nuyoo day tey dama koy rax mu ko day benn rek duma waxtaan di leen ndokkeel bu baax yal na yàlla fay leen yal na yàlla dool leen sutura dafa leen jàmmi biir ak jàmmi bit bu ngeen demee ne leen sëñ Habib sama gërëm du dañ ci moom mooy borom gàmb gi mooy borom bés bi ndax ndigalu bàyyam la lii bokk na ci rek ko fi bàyyam bàyyil moo ko moom xàmmewuñu ne ñëwul ndax seen ñëw ndax moo leen yebal moom yàlla dogal na mu nekk compréhensif ku xam ku xàmmee at bu jot su ma ko woowee ne ko foo toll dama fi waaj a ñëw mu ne ma gàmm gi la mu ne ma bul jóg loolu may seet see du ko jar dinaa ñëw daanaka mosu fee ñëw ba ma dem këram wax ko bu ma ko woowee téléphone bëgg a dem mu ne ma jarul bu ñëw jotee mu ñëw kilifa nag dafa am ngànt ndax lii daa xewul ah man de dama ko def ci sëriñ dama am ngànt rek doy na mu jeex tàkk fii daa jëmoon nag lii moo xew dara jaru ko sa sëriñ da jeex na mu jeex tàkk ay lii moo waral ngànt la ak fii daa jëmoon ak jëmm moom man dama ko wax kenn dama leen naan rek ne leen ko tey ngant dam na ma rek mu jeex waaw di nuyu njaboot ñëpp nag di nuyu way jur yi bu baax a baax di nuyu jigéen ñi di leen ko beral jigéen ñi kër gi ah fa tabarakallahu di ko dalee ca ñoom soxna Guèye ñoom soxna Alima Seck ak seen rak ci den wuti ci kër gi gën a jege muy Hadja Awa Diop Hadja Umu Xayri ak seen jaate gi bi leen fi toogal soxna Xadi Kunta di leen ziyaara di leen ndokkeel maa ngi nuyu bu baax sama mag soxna Ndey Diop ak doomam yi mu àndal waaye di nuyu sunu yaay nag wala sunu ay yaay waaye sunu yaay ji leen fi teewal
di soxna Bintu Ñang bu baax a baax di ko ziyaare di ko ndokkeel ak ñi na àndal ñëpp nag di nuyu mbokkam mu tedd ma nga xam ne tey bu mënoon ñoom ñaar ñooy ànd muy soxna Thian Diop yàlla na ko ya dolli jàmm te nasaxal yaramam soxna Ndumbe Diop ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko ndokkeel ak lépp lu mu bokkal sama pap woggo di nuyu suñu baay tey nga xam ne moom lañ fi dese mook ay rakkam muy baay Mamadou Guèye ak ay rakkam yu jigéen di leen ziyaare di leen ndokkeel bàjjen Maram bàjjen Mbaya bàjjen Awa Thiam Guèye ak kër ga yépp nag di nuyu suñu pap Baye Talla ak Baye Ken Guèye ak famille bi lii daal bokk na ci la nga xam ne mënuñu ko na ñàkk ko jotal daw reer te dellu siwaat ci saasa nag ndax gàmm gi ñu bari ñu ngi ñëw gàmm gi dañuy ñëw ñoom te réception bi moo jeexugul ni sëñ Maodo réception bi jeexugul ni am na nga defoon ci gàmm gi nga ñëw yow mu defoon na ni moom ci gàmm gi la ñëw réception bi moo jeexugul waaw bu ko defee kon nga tëjal ñu defal ñu suñu ñaan ci façon boobu nag góor ga daan ko defee ñu fàttaliku ko ndax boobu façon man mënuma ko man dama koy dóor rek mu daanu waaw man dama koy xorom te yow danga koy suukar te léegi nag suukar si ci la bokk wallaay Alaaji Mamadou Fall jërëjëf ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara Alaaji Mamadou Camara ay nuyu ak ziyaara Alaaji Yuusufa Fay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku ne teraanga bi nga def yàlla na ko yàlla delloo yàlla na la ko yàlla delloo kenn ku ne yéene yi nga préparé ngir sunu jëmm ak lu doxal sopp na bi yàlla na ko yàlla mottiti kon maa ngi nuyu délégation yooyu ma tudd yëpp di leen gërëm di leen wuutu nag ci sama di leen wuutu ñoom ndax maa leen waxal di nuyu nag sopp na bi silmaxa yi samedi ak jàmm la seen programme ca Thiès le 28 oustaz Massi lañu bañ ko fàtte waaw kon yal na yàlla mottali ko jërë ngeen jëf soo gisee ma woo leen fii ci sama kanam ñoom donc sax laa bëggoon ñu awuma ci sa kër si ñëpp noppi waaye ma xam ne kon loolu damay xañ nit ñi aw yiw moo taxoon ma woo leen kon yal na yàlla fay leen yal na yàlla dolli sutura yi ñoom ñooy daayira sopp na bi école silmaxa yi am pas-pas trop te di ko doxal di leen jaale mbokk mi faatu muy Serigne Dieng yal na ko yàlla jéggal demoon naa ci dëj ba maag sëñ Bay Abdou demoon nañu kër Moussa jaale ji yal na yàlla jéggal ko yal na ko alaxira dàqal àddina yal na ko armeel ya dàqal kër gëm bàyyi ko yal na ko biir bàmmeelam dàqal néeg ba mu daan fanaan yal na ko yàlla def suñu way jur yi faatu yal na yàlla jéggal leen mbokk mi ñu daan wettali fii di Ahmed Diaw Touré El Hadj yal na ko yàlla jéggal ak ay magam yam fa tëddal ak i rakkam ak ay maamam ki way juram ak tëddandoom yam bokkal armeeli kel yëpp yal na yàlla jéggal leen asfal yal na ko yàlla jéggal soxna Soda Diagne yal na ko yàlla jéggal Anta Diagne yal na ko yàlla jéggal kon ngeen jàppale ma nag ci sama ñoonu baay ak sama yaay ndax bés bu ne war na di ñaanal te jombul léeg-léeg ma fat ko te ñaan yi bés bu nekk day nekk 365 jours kon bu ma kenn ku nekk jàpp la dina ma wuute ci at mi seeni ñaan bu mu ëpp ko xanaa nga xam ne bu ma fàtte woon benn at it du tere sax mu ne fa kon kenn ku ci ne maa ngi la jàppi benn fan ci ñaanal leen yal na yàlla jéggal leen sa Ajmari Badiane yal na yàlla fay la moom défenseur sopp na bi la défenseur Serigne Issa la sama collaborateur la bu dee sama goro Serigne Mbaye jërëjëf dégguma dara kat
woo guma la kët ni la li may dégg nu mu demee déedéet amagul yow itam woo góoma ne ma gisuma lu ma xam kon ànd gi yàlla na sax te gën a rafet dina bëgg it ndax li may dégg neex na ma nga ca tool ya ma nga ca jur ga lii ku ma ko wax man xam nga ni sama collaborateur ngay doon man maa ngi ci yooyu maa nga ca wàlloo di bay fi mu ne kànja mii rek lu mu néew ne bay naa ci lu ëpp hectare ak genn wàll wala mu mat ko sax ba kànja fi mu ne kànja laa bay ca wàllo yal na ko yàlla barkeel tax yàlla na yàlla dolli sutura bi yàlla faj aajo yi defal na jàmmi biti ak jàmmi biir maa ngi nuyu waa HLM Patte d'Oie bu baax daayira ASC ya HLM Patte d'Oie daayira ASC ya association ya itam ak GIE yëpp maa ngi leen di nuyu ndax man ñëpp ay sama collaborateur presse bi jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen gis naa taxawaay yi ak ndimbal yi ak jàppale ji waaw Asfiya yal na yàlla fay leen seen TV fa tabarakallahu surtout yittee leen moo leen indi ak kàndu gu rafet ndax man lu ci bari day daw ba sama koo rek waaye mekkul may daw wuti leen léeg-léeg sax am lu fi teew lu ma xam mënuma laa wax lu ko fi indi ndax man yàlla dogal du ma génn gàmm gi am na ba jeex ba fi ma toll nii yëguma benn bureau bu mu duggee ci Sénégal dugguma benn bureau fan yi sax am na lu ma ñettana moom ba ma war a dem benn bureau man daal damaa dem ba ca bunt boo sax am lu ko dog taxi sax laa jëloon ba kenn bañ a xam ne ci sëñ Issa la man daal bi ma yégee ni mënta nekk ci saasa bi ma yéegaat ci taxi bi ni ma bége ni man lu ma xamul bëgg koo def tey jii ay bu ma ko defoon fu ma jëm foofu mu am ngànt sécurité bi jërë ngeen jëf ndax man dama gën Moussa Sy mi xaw ma bureau ci Parcelles te mooy sama maire di sama doom di sama collaborateur di sama lépp waaye xaw ma bureau xaw ma fenn sama biir kër boo ma ci gisul gisama ci tànt koo bëgg a gisaal fekk ma ca ngénte la ca takk ga ca dëj ba ca gàmm ga ca conférence ba budul loolu doo gis Touré feneen xaw ma destination yooyu rek mooy sama destination fenn laa demoon xaw ma fenn yàlla xam na ko ñi ma nekkal xaw ma seen kër Moustapha Mal mi moo doon dem këram buñ ma yóbbuwul du ma dugg kër imam mii bi keroog bi muy dem Màkka ñu war faa jëm fu ne laa wër ba ñu bëgg a dee lu ne daj naa ko daa mujj génn ci tali bi moom ci boppam pour ñu xam kër gi xaw ma kër kenn lii daal moom laa doon jotal Alaaji Sidi Sarr Alaaji Daabo yàlla na yàlla fay leen yii daal di nuyu bu baax nag mbokk yi bàyyi ko saafeen yëpp di leen siyaare di leen ndokkeel Cheikh Pape Tine jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen Kër Mbaye Fall Médina Amitié Parcelles Assainies yëpp fédération des daïra soppana bi Thiès ñu ngi nii agsi Alaaji Ñaaki Mbuub teewal na mboolem famille mbuubeen yëpp Liberté 6 fédération daïra Parcelles Alaaji Booy ak ñi mu ko bokkal coordination des jeunes Tidiane bu Parcelles bu Géejawaay waa Pikine sopp da baax action daara ji fédération yi sopp na bi Ndar sopp na bi Bambey waa Jagle waa Waalo ñëpp daal Pape Diop maa ngi lay nuyu Serigne Cheikh sëñ Mansour jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen jërë ngeen jëf kilifa yëpp maa ngi leen nuyu yal na yàlla fay leen waa sama mbokk yële ñoom El Hadj Mamadou Ngom